salaamaaleykum Baye Gora. waaw ñu ngi lay fay. ñu ngi lay ziar. bon léegi dañ fi nekkoon di réunir ci quartier général boobu ba léegi gars yi ñu ngi xaar ñu war a jox base bi actuellement ci grève bi lan nga leen di wax. actuellement nag kenn ku nekk jàpp la nga jàppoon. ginnaaw bu ñuy gërëm sant leen. kenn ku la nga jàppoon boo jàppoon benn jàppoon fukk. te xam ne tey négociation amul. ñi ngi koy njort nag xamuñu kañ la mais ngir négociation amul. kon nag négociation amul ne kenn ku la nga téewoon nañ ko continuer bu kenn dégg ne leneen am na ñun ñoo ñëwoon ci ñoom cadre bi ñëwoon ci ñoom cadre bi nee na ba léegi taxawaay moo am puisque waxtaan amul. merci cadre bi nee na taxawaay moo am waxtaan amul. merci Baye Sane. allez-y Baye Sane allez-y. waaw kon ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. léegi dañ doon wax ni léegi lan la ñuy yónnee ci base bi comme depuis suba ba léegi ñu ngi fi waxtaan. waaw li ñuy leeral rek Baye Modou mooy